jërëjëf Seydina Abul Abbas al-Mursi dafa ne wàllu yi de bu ñu feeñaloon mbóotam nit ñi jaamu ko wacc yàlla kon moom la ñuy jaamu gannaaw nag taalibe bi moom mun la jot sëriñam mun na koo fay xàqam mënul lu dul joxe léppam moo tax ñu naan murit moomul dara dara moomu ko moomul dara mooy amul dara li mu am lépp bu ko sëñ bi laajee mu jox ko ko dara moomu ko mooy dara niwul ci xolam amul dara lu mu bëgg loo xam ne dana dox digganteem ak sëriñ ba wala dana dox digganteem ak dara lu sëñ ba digle waaye addiyee nit dana ko yeyoo ci li ko yàlla may ni ko yàlla def nit dana ko yeyoo gannaaw ki ko yàlla may mu meloo melo wi tax mu yeyoo addiya gannaaw bu fi jógee njabootam yi koy donn ak ñi nga xam ne bu fekkonte ne daf fiy jógee di dénkaane wala muy joxe dara benn kii dafa taq ci moom ci deret wala mu taq ci moom ci roo kenn ku ci nekk mën nga lekk addiyaam waaye bu ñu bokkee teew kii gën a ragal yàlla ki gën a ragal yàlla boo bëggee sa addiya gën a doon kër gën a ragal yàlla nga koy jox ki gën a farlu dëgg la waa wilaaya moom wala maa wa aarifoona billaahi dañu wax ne nit ñi juum nañu lool ci wilaaya ndax ki nga xam ne dafa am kashfu di gis lay am ëllëg di ko wax muy am wala muy gis la nga xam ne lii fu mu nekkul la xewe woon mu di ko wax nee na du wilaaya ndax kashfu wala yu mën na koo am seytaane mën na koo am rab mën na koo am nit mën na koo xamee ci anam gu geneen ñenn ñi fekk ku farlu rek ci jaamu yàlla ñu jox ko wilaaya fekk na mën na am farlu na ci jaamu yàlla lool waaye xol bi du ca génn yàlla rek ca nekk yeneen a nga ca waaye ñu ne ba tey ñetteelu njuumte yi moo di wàllu wi aajo adduna rek lañ koy diis man day dama bëggoon nangam bu ko defee nag wàllu yu woowu daf leen di xeeb mer leen mu mel ne koo xam ne kii da nga koy falangloo mbott ni muy seexloo mbott mi noonu ndax dafa seexlu lépp lu jëm ci adduna ndax bi mu xasee ba xam yàlla lépp a naqari fi moom lépp a ñaaw fi moom lépp a bon fi moom lépp a woyof fi moom lépp a soof fi moom dafa bëggoon li ko gënal mooy ki koy wax mbiri boppam lu ko laabal lu ko texeel lu ko xamal yàlla ëllëg kon awliya yi dañoo ñëw ngir xamle yàlla ngir xamle yoonu yàlla ni yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ki gënal yàlla ci yéen mooy kii tax ba nit ñi bëgg yàlla ak kii tax ba yàlla bëgg nit ñi kon ci laaj boobu gannaaw jamono bi dafa gàtt nu yem ci foofu addiye daal kon noonu la demee ki nga xam ne mooy joxe addiye fi muy ni alal ji mu war a mën a joxe addiye ak bu koy joxe ni mu koy joxee ak bu ko joxee ba noppi itam na muy mele ak ki nga xam ne dafay doon addiye dafay maanaam yeyoo addiye bi wasita maanaam moom ci boppam jëmmam taxul addiye yi diw lañ koy jox ak ni ma waxee ne itam bu ñu bokkee teew ñu bokk ci yemle képp ki gën ci sharia ki mu teg ki gën mooy ki gën a xam lislaam gën a xam alquran ki gën a farlu wala ki gën a ragal yàlla ci zahir ndax mënunoo àtte baatin zahir la ñu xam kon nit ki nga xam ne gis nañ ko muy toppatoo ak njub nekk ci lu baax moom la ñu mën a teg ki gën ndax ki gëneel dëgg fa yàlla nekk ajuwul ci lenn ndax yàlla la ko soob lay def waaye nag ci sharia bu ñuy waxee ne ay néew bu ñu dajee ki gën moom la ñuy féetale penku bu ñu leen bëggee boole jullee gën gi duñ ko seete yu dul ci yooyu kon ngëm googu la yoon maye ñu wax ne diw a gën diw waaye nag gën dëgg ci baatin moom yàlla doo nga ko xam kenn xamul ki gën ndax kii mën na boole may yépp muy may yu baax kee mel ne ku amul dara wala kii farlu lool kii sàggan te kii sàggan gën ko mën na nekk te da nga gis nit koo xam ne am na fatxu suñu borom boole ko ci secret yi di ko xamal ay ndéyam ak lépp muy faj aajo def lu nekk gis nit koo xam ne xamul dara lu mu reere bi gën ko fa yàlla kon ngëneel moom mu ngi aju ci coobareel suñu borom donc ki gënal yàlla rek moo gën. question aleykum salaam mutahhara ma tayassara waaw suñu wax ci majmu waaw ñaareelu laaj bi ñetteelu laaj bi lii Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wax ne aleykum bi shariati l mutahhara dénk naa leen sharia bu laab bi mahma tayassara feek jàppandi na maanaam feek mën ngeen koo doxale
ma teesara fii xaqiqatul munawara fil xaqiqatul munawara ak ci xaqiqa ju ñu leeral ji sharia ak xaqiqa mooy biir ak bitti sharia moom la suñu borom tabaraka wa taala atteloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaqiqa yàlla atteel ko boppam bi nga xamee ne kenn ci saxaaba yi jàppoon ne benn waaye bu tuubul bëgg koo rey ci jihaar mu dal ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu rey ko bi mu dikkee saxaaba yi wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kee day tudd na yàlla tudd na baati seede yi ba noppi mu rey ko mu ne ko yow lu la xiir ci jëf ju màgg jooju mu ne ko daf ko wax rek ngir bañ a dee waaye du dëgg ci moom mu ne ko xar nga xol ba gis la ca nekk mu ne ko déedéet mu ne tooñ nga digal nañ ma xeex ak nit ñi ba ñu ne laa ilaha illallah buñ ko waxee musal nañ ci man seen yaram seenu der seen deret ak seen alal du ma fab seen alal du ma leen rey du ma leen dóor wa xisaabum alallahi yàlla nag ëllëg mooy seet moo leen di àtte moo xam seeni xol maanaam daal kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne zahir bi rek baatin bi bitti bi lañ ko àtteloo la ca des yàllaa ko moom la ca biir xolu jaam bi yàllaa ko xam la yàlla seq ak jaam bi ak la mu ko yéene ak la mu koy defal yàllaa ko xam waaye li ñu àtteloo jaam ñi moo di sharia mooy lan moo di li ma waxoon rek julli woor asaka aj gannaaw baati seede yi ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasulullah iqaamu salaati wa itaa zakati ba noppi